عدا ربنا لنا خلد سسين كما بالنبي عني ما در جيسسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare, di leen baal xaq te di leen baalu xaq, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne moom la ñu door, di weeru barke, di weeru ngëneel, di weeru yiw, di weeru njëggal, di weeru tedd nga, di weeru tëbb ay xeewal, di weeru goreel, di weeru yërmande, di weeru màgg, di weeru tedd. teraanga ji doy na sëkk rek ñu ne alquran ci la wàcc, teraanga ji doy na sëkk ñu ne ci weer woowu ci la laylatul qadr nekk. ñaar yooyu bu ci benn nekkoon rek mu lay sëkk, kon bu nu àndee nekk ca rek loolu day wan màggaayu weer wi. kon nag nan nañ ci fas yéene góorgóorlu màng ci aw yiiw ci ni nga xam ni noonu la sunu borom tabaaraka wa taala santaane ñu defee ni ko, jaarale ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñi ci ni ndokkeel mboolem jullit yi yépp foofu waay man di nekk, di ñaan yàlla may ñu kàttan ñu tàmbali ko te yeggale ko ci jàmm te defe ko nim ñu ko sante. lépp loo xam ne diggée na ko ci te ab jaam war ko caa am, yàlla nañu ko ci yàlla jox, te yàlla may ñu kàttanu buñ ci jógee mën a wéy te sax ci jaamu yàlla googa. ñu fas yéene dikk ak yéen ci lu nu diggante woon ak yéen te mooy qisasul anbiya, nettali yi nga xam ni moo jëm ci dundub yonante yi alayhi salaatu wasalaam, li ko dale ci aadama ba ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kenn ku nekk ñu wax leen lan ca xam ci ak dundam ak lan ca mën a jële ci ak jariñoo. bala ñu koo tàmbali nag dañuy wax njariñul nettali dundug yonante yi ba pare doorey tàmbali dugg ci jëmmi dundug yonante yi alayhi salaatu wasalaam. kon ci tënk bu gàtt rek incha allah mooy lislaam dafay diine joo xam ni diine yu jub la akuk leer, te mooy li nga xam ni ak texe moo may nit ak texe ak jàmm akuk sécurité. texe du am mukk ci àdduna mbaa ca àllaaxira lu mooy ni danga gindeeku ci gindeeku lislaam wala nga niitoo ci ak leeram te sellal sa jaamu te yàlla rekk tax, moom mi nga xam ne moo bind lépp, nga topp ay ndigalam, topp yoon wi nga xam ni moom la tëral, te génn ci lépp loo xam ni day yoon woo xam ne dafa wuute ak lislaam. loolu dana tax muy wóolute akuk amaana ci sunuy mbokk, sunu njaboot ak lépp loo xam ne lu tax la ci ñun, responsabilité lay doon ci ñun ñu xamal leen, yar sunu njaboot ci ni nga xam ne noonu la ko lislaam tërale, ndax bu ëllëgee ñu mën a mucc ci gàcca. kër de mooy école bi njëkk ci njaboot, te kër mooy birig bi njëkk
li nga xamee ni ci la ni fondé wala ci la ni formé ab société te mooy njaboot gu tedd gu jub goo xamee ni ñi ngi taxaw di aar diggu suñ boroom yi ak di wattu sariha te taxawale ko ci ay keno yoo xam ni moo di ak soppante akuk bëgg akuk yërmande akuk gënalante akuk dimbalante ak ragal sunu boroom tabaaraka wa taala njëkk nag ñuy yar xale ca kër ga mbaa ca société ba njëkk ñuy yar xale ca école ba mbaa ca société ba day yaroo ca kër ga ba noppi te mooy fa nga xam ni fa lay yaari waajuram nekk ndax comportement bi nga xam ni moom lay amee ci biir kër gi mooy sabab wala mooy indi comportement bi nga xam ni moom lay génne ci mbedd mi te comportement boobu bu baaxul comportement bi ci mbedd mi mënu la baax looloo tax ñuy jéem a indi fii ci sunu warteef ci wàllu diine ak ci wàllu social di jéem a indi loo xam ne warteef yooyu nga xam ne moo war ca kër ga danañ ci am yenn yoo xam ne ay tomb la yoo xam ne dees na ko mën a jànge ci biir lii nga xam ne moom la ni wax te mooy xisasul anbiya boo xam ni day doon ay waxtaan yoo xam ni dañ koy jëfandikoo ci langue bi gën a jàppandi te gën a woyof ndax moom moo lay xamal cosaanul diine ci yoonu nettali gi nga xam ne moom lay nettali xissa yi ak xew-xew yi incha allah da nga gis ni lu jàppandi lay doon te lu yomb la ba xelu yépp ba xel yépp dees na ci mën a jàpp jariñoo ca ñuy ñaan sunu boroom tabaaraka wa taala mu nangul ñu te nangul leen te defal ñu njariñ ñi muy luy jariñ ci lislaam ak mboolem ku di ab julit moom borom bi kat innahu ni'mal mawla wa ni'mal nasir kon ginnaaw bu nu andee loolu ba noppi li ñu ci teg mooy qisasul anbiya lan moo waral ñuy indee qissa borom bi tabaaraka wa taala mi wax ci alquran ya ayyuha alladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun ya ayyuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa ittaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna allaha kana alaykum raqiba يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما borom bi tabaaraka wa taala mi wax yéen ñi nga xam ne yéen a gëm te ragal yàlla ci dëgg-dëgg ragal yàlla ñooñu kat mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ay jullit dëgg-dëgg yéen nit ñi na ngeen ragal seen borom bi nga xam ne moom moo leen bind ci benn jëmm te defal ko mu am beneen jëmm bu bàyyi ko ci moom ci diggante ñaari jëmm yooyu nag moo meññi ay góor yu bari ak i jigéen kon nag na ngeen ragal seen boroom ndax kat ëllëg dana ko laajte
te it mooy ki nga xam ni mi ngi leen di bàyyi xel. ni ngeen ragal seen boroom tey wax dëgg, ndax mooy defar seeni mbir te dees na leen ci mën a jéggal seeni bàkkaar. ku topp yàlla topp yonante bi nag kooku moo am ak texe gu mat sëkk. bokk na ci xéewal yi nga xam ni moom la yàlla xéewale nit mooy xéewalug doom, muy may goo xam ni ci yàlla la jóge, may goo xam ni ci buur bi la jóge, te mooy taarub àdduna akub rafetaayam. waaye nag ci waxtu woowu nag kóolite la ci yow, ndénkaan la ci yow, nga war koo sàmm wattu ko, ndax borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ni yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaratu alayha malaikatun qilaasun shidaad laa yacsuuna allaha ma amaruhum wa yafcaluuna ma yuhmaruun. loolu dafay wane ni njaboot dees leen a war a sàmm, wattul leen seen bopp ak seen njaboot sawar ëllëg ba nga xamee ni am mattam wala lees koy xamme moo di nit ñi ak i doj. te ña koy def nag ay malaaka lan yoo xam ni dañoo am ndigal ci seen boroom, yoo xam ni ñu dëgër lan, ñu am doole lan, te doon mooy ndigalu suñu boroom mukk. lu leen yàlla digal rek moom la ñuy def. ci la sallallahu alayhi wa sallam waxoon kullukum raaxin wa kullukum mas'ulun an raiyati. kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, kenn ku nekk ci yéen mooy responsabilité sàmm ga. rafetal gi jëme ci doom yi nag ak yar leen, loolu mooy joxe kóolite wala ndénkaan bi nga xam ni moom la suñu boroom dénk ci ñoom. waaye négliger ko ak gàttali ko, loolu nag ak wor la ci seen àq. bari na ci jumtukaay yoo xam ni dafay def effet ci nit ñi, rawatina ci jullit ñi. loolu danañ ko fekk ci ñu bari ci jamono ji nga xam ne ci lañuy dund ak jamono ja nga xam ni moom moo ko jiitu, ci ay jafe-jafe yoo xam ne dafay dal jullit ñi. loolu nag bokk na ci sabab yi nga xam ne moo tax ñu tànn qisasul anbiya yi, ngir jikko yi nga xam ne ñoom ñoo yàqu ak yàqute gi nga xam ne moom moo am ci ndaw ñi, ngir su ko defee dees na mën a jaare foofu mën a jubbantiku. ndax ñu bari dañuy fàtte ni lislaam kat doy na sëkk ci ay qissa yu rafet yoo xamee ne mënees na koo xamal suñu ndaw, yoo xamee ni dees na ca mën a jànge jikko yu rafet ak comportement yu dëgër yoo xam ne dees na ko mën a téye seen diine. nettali yooyu nag ak qissa yooyu nag la ca jiitu mooy qisasul anbiya ak saxaaba ya ak ña topp ca ñoom, ñun ñoo ci jiitu. moo tax ñu war a xamal suñu ndaw qisasul anbiya ndax ñu mën a defar seeni jikko di xool ci ñoom ne jamono ñekkul référence rawatina ci diine l'islam. ñun ñoo gisul ñin war a def référence, waaye ñooñu ñi ngi fi ba tey. bu la aji laajoon ni la lan moo tax ñuy jàng qisasul anbiya, dangay am tontu bu mat sëkk ne danañ ko jàng ngir sabab yi di ñëw. ba ca njëkk mooy danañ ko jàng ngir sunu borom tabaaraka wa taala moo ñu digal ñu roy ci ñoom te roy leen ndax ñu mën a gindeeku.
qaala allahu taala ulaika alladina hada allahu fa bi hudeehu muqtadi. ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo jub te ku leen roy jub. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko aw xeetam ba tey digal ko digle ñu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ngir ñu roy ci yonent bi. laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmil aaxiri wa dakara allaha kasira. ñaareel bi mooy dundug yonante yi alayhi salaatu wassalaam daa bokk ci dund yi nga xam ne dafa mucc ci lépp lu di ak jeng, lépp lu di ak njuumte, rawatina nag lu aju ci wàllu pas-pas naka lan war a gëmee suñu borom tabaaraka wa taala. ñetteel mooy jàng dundug yonante yi day tax nga gën a mën a waaru ci sa boroom ak di gën a yéemu ci sa boroom ngir woote gi nga xam ne ñoom la daan woote gi daan woote jëmale seen boroom tabaaraka wa taala. ne ñoom ñooy royukaay ci ngëm, ñooy royukaay ci jikko, ñooy royukaay ci comportement, ñooy royukaay ci muñ ci nattu bu dalee ab jaam. ndax jaam bi kat bu ko ab nattu dalee day xam gu wér ni nattu bii kat daloon na ab yonente te yonente boobu moo ma gën, ngir su boobaa mu mën a mucc. jàng ko dana taxa jariñu ci sa dund ci jëpp jamono, rawatina nag ci jamono ji nga xam ni tumuranke na ay royuwaay, ci jamono ji nga xam ni moom la ni dund, nga xam ne royuwaay bu ni roy ba mën caa gindeeku jafe na, ba mën caa tuuf jafe na, lu mooy ci ndimbalu suñu boroom ak jàppandalaam, comme ni nga xam ne noonu la leen yàlla dimbale woon te jàppale leen ko. juróomeel mooy qisasul anbiya dafay dëgëral ab xol, dafay xóotal pas-pas ci mujj gu rafet. moom mi ngi ñeel ñi nga xam ne ñoo ragaloon suñu boroom. ndimbalit ñi ko am mooy ñi nga xam ne ñoo gëm suñu boroom tabaaraka wa taala. moo tax boroom bi mi ngi wax ne wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'aadak wa jaaka fi hadha alxaq wa maw'idatan wa dhikra lil muminin. maa ngi lay nettali seeni xissa yu bàyyi ko ci seeni xibaar ñoom yonante yi, loo xamee ne danga ci mën a dëgërale sa ngëm-ngëm, waaye loolu lépp di dikk doon lu wér, doon ak waare ak fàttaliku ñeel ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm. jàng xisatu yonante yi dana tax nga xam xeex gi nga xam ni moo amoon ci diggante dëgg ak fen, waaye nga xam mujj ga ni yàlla jàppale ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëgg, alladina amanu wattabau rasul. te waa dëgg nag mooy ñi nga xam ne ñoo topp yàlla, ñoo gëm yàlla te topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ni ñooñu ñi leen sunu borom tabaaraka wa taala dëgërale. jàng ko xisasul lanbiyaa yi dana tax xam seeni xibaar, seeni mbir, te dana la dolli ak sopp ci ñoom aku xeemeem, te loolu dana tax nga bëgg a doon seenub àndandoo, doon seenub topp leen, sopp leen, doonte ni suñuy jëf gàtt na lool ci buñ xoolee seeni jëf. am na ku mos a ñëw ci yonante bi, jële nañ ci Anas radiyallahu anhu, benn waay bu ñëw ci anna rajulan sa'ala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an as-saa'a fa qaala mata as-saa'a fa qaala wa ma a'dadta laha qaala laa shay'a illa anni uhibbu llaha wa rasulahu fa qaala anta ma'a man ahbabta.
Anas dafa nettali wax ni am na benn waay bu mos a ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di laaj bis penc ne ko kañ la bis penc yonante bi daal ni ko loo ko waajale mu ne ko waajaliwu ma ko lenn lu mooy xanaa sopp yàlla akub yonanteem mu ne ko yow ak ña nga sopp. Anas nee na musuñoo bég ci lislaam wala ci ginnaaw lislaam mbégte mu ëpp mbégtem xadis bi ndax ñun kat sopp naa yàlla sopp naa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam Ababakar Omar ma yaakaar ni kon bu ëllëgee maak ñoom ñooy bokk nekk fa doonte jëfuma seeni jëf doonte jëfuma jëf ju toll ni seeni jëf kon loolu tegtal la ci. kon nag nanu ñëw xam dunduk yonante yi ndax mu mën a dundal suñuy xol ndax ñu mën ñoo préparé wu ci seen dund gu neex googe seen dund gu rafet googee ndax bu ëllëgee ñu mën a bokk ak ñoom àjjana bu ëllëgee ñu mën a bokk ak ñoom àjjana innahu waliya dhalik wal qadiru alayhi sunu borom de mën na loolu te lu mën a jàppandi la. kon xam naa ni dañuy yam foofu lii ab tàmbali la woon rek wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman seen bokk Abou Mbacke moo ko doon def ngeen ñaanal ko yërmande suñu borom aleykum salaam wa rahmatullah.